سنرى المونيالي يجي زي جاي وهم اللي يجي دخني يوم يوتي عدنا بكوا دي يجي يدار اللي شاو boy ki yegul lo xew xep ko ndox mu yewu wax ke deug bay ray bi dimbalé ko lolu kon da ngay nelaw gëna na banku fofu fet de bo rêve bo yewo ñew ñu gissé mësuma la complexe tama amon so love fi da ngay dundu mbeugël ju for ñu tek la dof yegul ne message ak appel yi mu jéna sof demal nopp lu ju li fi newon on dem na off dama soppi jiko xamna na ci bo compo lu bari motax nga tek mësu ijo wokku tu ñu niveau ndax le pofo ki yegul lu xew afta fokk ñu tegal ko ko musif ki yegul lu xew ah bon yegul lu xew da fokk na nañ ko bayyi fofu mu jappé bopam jama ki yegul lu xew yegul na dama momé vent ma nga gis sa appel duma lu wuyu awma tan ki yegul lu xew yegul na leg nandana nañ ko sande ñaan xamul né mom da perte na ki yegul lu xew yegul na boy bi bandi le mën na yu sa mind tek le dil classé le dund sen biir wessi na len xam sen dil ti demal len dal na may enemy enemy war na fa nek nek di ma sosal may bandi xarama reko gis ki se mbetti bi deko xamatuma jutu gola yi nek ci town bi di ma rek wax yow yego at bu bes bi de ci dana dara duma sonal pare bayi len ben ben ken ken man de ken dutuma tojal dama ne beug sama dund neex fi jamono ji man ci dama jaral ma bayi la daw la on bi neko o ma ko pi jiko xamna na ci bo compo lu bari motax nga tek ma se ijo ko tuñu niveau ndax sa lepp fo ki yegul lu xew afta fokk ñu tegal ko ko musif ki yegul lu xew ah bon yegul lu xew da fokk na nañ ko bayyi fofu mu jappé bopam jama ki yegul lu xew yegul na dama momé vent ma nga gis sa appel duma lu wuyu awma tan ki yegul lu xew yegul na leg nandana nañ ko sande ñaan xamul né mom da perte na ki yegul lu xew yegul na boy bi bandi le mën na yu sa mind tek le dil classé le pijiko ki yegul lu xew compo lu bari motax nga tek ma se ijo bokku tuñu niveau ki yegul lu xew afta fokk ñu tegal ko ko musif ki yegul lu xew pijiko fait tuñu niveau ki yegul lu xew afta fokk ñu tegal ko ko musif ki yegul lu xew yegul lu xew da fokk na